Yang nyakujong, sesikin bumboy.
digal engrais sa bos yaangi mel ko jigen bu bu wa digal digal li sama mam la gisi gisi won pare ga fudal nga pare ga yow luma nakari am wax de bo baye sama keur ni xabaay bal numa nexe yaay bandi yaay say say ngene lan yow juro xam sax man wax yag nal ka di kuti ngene cim ak bentane bi moy yow ni mo la danel ba jugal fi yaay ni xolal ni yow fukki tek leen ngol natani sa yoon neeku ci baarol bi nga don barke dara jey serign ñu ngude jigal mo amul lumay set mo sa turu do ngay wax yow amul bi amul lumay set amul bi bu gaan ba ma man di jema jigal man ma vetti sa gaaw mo sama yere taxaw ma xott ke jeul orange mo ne ba lan man ma say say xala am fit bop la jexé ah sama orange mo ne bu mudu gos bi ya fuk sama bop yow dal ngay wax na man la tax ya bon ci mak fa ya bon way li digeul ni xala mu muy bandé ba ngene lan ha xul wi bandé ba boy ngene lan yow fo nekay ban mu do ban xala mu jigen bu la jëlul sa xalis man ma ko yewal bu gaan digal joxe rappel moi yalla joxe rappel moi bu ko def la yi xam na ci digal digal sama digal day rax de digal iya may do ba digal rax nga may do ba yaay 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 digal digal legui may jamaat may do ma lima nakri da mo rek may do ma ma la man ma la fudol wax na la ma nekor fi ngey jëf ma la man la fudol ne bëgg yeen soxna ngey am fi ko mu mo fi ñu yox ma may rek ma la ma ay asi ka na dox ma daye ba daye yow bu gutuma la gisi su mo daye tay yow na xam na wa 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 Ramadan.